seen mbokk la Jazz Pro damay ñëw ci Madji di Papa Boy Djiné jëkkëru Ndeye Gueye yoon la nag nga taxaw seetlu ci sa bopp yoon la nga xalaataat sa yoon la nga arrêté dem defaru jiwaat wala yoon la nga bàyyi bëri sax ndax tamit sargal sa soxna wala sagal sa soxna jar na ko ndaxte kat bi mu duggee ci yow ba léegi gis nañ que ne wax dëgg yàlla dimbalewu la nga am benn victoire donte laataa moo dugg ci yow gisuñ sa victoire ba ni mu nekkee ci yow gisuñ sa victoire lan mooy problème bi ak lan mooy sa problème bu fekkee da nga war a am ñoo war a waxtaanal nga waxtaan ak ñoom bu fekkee da nga war a am ñoo àndal nga dem ànd ak ñoom bu fekkee dafa am ñoo tooñ nga dem xoolaat sa yoon ña nga tooñ nga jéggalu leen te dellusiwaat parce que tamit boobaak léegi maanaam kuy liggéey te mosoo am victoire wala kuy liggéey te mosoo am salaire bu yàggee nga bàyyi liggéey ba te nag yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb ji te mosoo am victoire wala boog déggul sa victoire kon il est temps nga bàyyi il est temps nga suturaal sa famille il est temps nga suturaal sa njaboot il est temps nga may say doom ay woy parce que alal neex na làmb neex na waaye may say doom woy may say sët woy dafa am solo sa maam moo fi nekkoon wala sa papa moo fi nekkoon te mosul am victoire taxawal seetlu loolu bu jaree bàyyi nga bàyyi c'est très important dañ ci bàyyi xel xam ne kat réew mi nekk dañuy dunde ak sac réew mi nekk dañuy dunde ak personnalité réew mi nekk dañuy dunde ku ñu naw loolu noonu dañ la koy bañal ñu bañ laa respecté wala foo dugg ñu ne xool ko musta am victoire lu ñaaw la bàyyi ci xel Papa Boy Djiné c'est très important tudd nga Papa Boy Djiné ñu lay daan nga changé tur tudd Madji ñu lay daan lan mooy problème bi taxaw seetlu wala nga bàyyi làmb ji génn ci làmb ji donte promoteur yi lay tëggal sax man ñoo ma jaaxal ndax ku musta am victoire kooku war naa tax ñu bàyyi ci xel mbooloo mi lay topp dañuy dem ba am gàcce ndax chaque jour bu ñu demee stade am fa defet taxawaatal seetlu sa ginnaaw bu jaree bàyyi nga bàyyi jaajëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.